ñoo ngi rafetlu mbir mi di seede ni proce bi su continue wala mom comme niko adam sar waxe rek dañu xam ni wala mom dana gën avancer ndax proce bi surtout njaayel bi li ñewal ndax njaayel bi def nekkon lo xam ni li def wowon comme niko woné fi yalla def na ñu am ay partenaire wetland international ñew jappaleen lu jitu won lo sa amuna ay partenaire di jëm be yalla indi proce bu melni tolloni si ay xaliss té la xamna ni lolu mo suñé di soti kon lu koy sotal mo suñé mom ñun dañ ko wara japp fukk lok ak juroom kon ñu ngi rafel mbir mi di len sant di len gërem lolu amul lumay wax ma ngi sant ñepp nak di bégué proce bi di ñaan yalla ki nga xamni dara téwuko yalla na antu ci jamm do xam ñu ko